assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen nuyu ba groupe Sen Fourkhane Info di nuyu ak fu ngeen mën di féetoo di bàyyi xel groupe bi di Sen Fourkhane Info 17 jot ci waxtu ba tegal benn ci ay simili tey nag lundi le 27 avril ati 2026 dañuy dikk yéen rek ci xibaaru bitim réew yi. xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandikoo ci waa météo fële ca Tanzania ñoom nag nee na ñu ngi séentu ab taw bu bëree bëri taw boo xam dana diire daal lu mat ñaari fan yu toftaloo tàmbale ci altine yi tey jii ci zone yu bëree bëri foofee ca Tanzania waaye tamit waa météo ñu ngi alerté bu baax a baax ci ay inondation yoo xam ne mën na faa am ci lenn ci zone résidence yi. ba tey bu ñu sukkandikoo ci safari étranger bu Iran Abbas Iraqi yi ne daal revendication yu bëri yi nga xam ne ni États-Unis mu ngi koy amal ngir ñu amal négociation nee daal càkkutéef yooyu tax na ñu ngi bëgg a nuuru ubbi buntu waxtaan sunu diggante ak ñii di waa alwilayatul mutahida mooy waa États-Unis. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi dañu dem fële ca Tchad xëccoo bu métti ci wàllu source ci ndox moo am ci diggante ñaari famille xëccoo bu métti daal ba war a rel toll ci 42 personnes am nañ ci wala boog faatu nañ ci 42 personnes faatu nañ ci. te it li gën a néew rek la xamle ci càppante boo xam ne dox na ci diggante ñaari famille loolu nag waral na armée bi def intervention ñëw dox seen diggante. ba tey ci xibaar yi njiitu Liban nee daal xamal nañ waa États-Unis nee daal moment yu njëkk yi daal ci wala boog moment yu njëkk yi li ñu war a amal mooy dakkal soqi mbal mi. leen loolu mooy jéego bi njëkk bi nga xam ne mënul ñàkk ci négociation yi. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi ñu sukkandikoo ci Al Jazeera Donald Trump mu ngi teg ay plan ngir mën a dajeek kibaar yi masulil amnil xawmi yi am daal responsable yu mag yi nga xam ne ñoo jiite lu jëm ci sécurité nationale bu réew ma loolu yëpp nag ngir mën a gëstu rek amal ay waxtaan ay négociation seen diggante ñii di waa Iran. ci xibaar yi sukkandikoo ko ci télévision Al Arabi correspondant bu télévision Al Arabi nee na force occupation yi daal dañoo jàpp lu ëpp 35 doomi Palestine ci waxtu wi nga xam ne ni daal dinañ jékki rek ñoom force Israël yi dugg fële ca benn barab bu tudd Xalandiya ca càmmoñu Syrie ci xibaaru bitim réew wala bokk Vladimir Poutine daal li moo xam ne mooy jël na ay engagement amal ay relation yu am solo stratégie seen diggante ñii di waa Iran kon Russie ak Iran rek ñu ngi wéy di amal ay actes yu am solo. ba tey rek dañu génn loolu mel ni ni safar étranger bu Iran Abbas Iraqi yi nee na relation diggante Russie ak Iran daal partenariat stratégique lay doon te it daañu gën a continuer ci gën koo dëgëral. ba tey rek front libéraux yi nga xam ne ñooy waa Azawad te mooy terroriste yi rek fësal nañ ne amal nañ accord suñu diggante ak force yu russe nekk ca Mali. pour ñu génn barab bii ñu naan kii daal ginnaaw bi nga xam ne nii mujj nañ di ko contrôler ca ville boobu kon daal coopération bi rek moo wala bokk waaw coopération bi rek mooy nañ génn foofu ci kii daal ñoom force yu russe yi bàyyi ko ñii di waa Jabhatu Tahrir al-Aswad ñu féetewoo barab boobu. ci xibaar yi bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera premier ministre bu Israël ba woon kon ancien premier ministre Israël ba woon Naftali ak njiitul opposition ba Yair Lapid ñu ngi fësal ne dañ synchroniser boole seen ñaari parti yooyu muy benn ngir mën a xeex ak kii di camp Benyamin Netanyahu premier ministre ba ci élection yi di ñëw ati 2026. ba tey rek ci xibaaru bitim réew sukkandiku ci safar étranger bu Allemagne moom nag li mu fësal te mooy Johann Vadefol li mu xam ne rek mooy gaw giñ gaw ak tëj giñ tëj lii di dexu ko Hormuz nee na jur na jafe-jafe yu bëree bëri ngir mën a jox. àdduna bépp li ñu soxla ci marchandise wala ci dund nee na crise boobu dong la ñu mën a jural mu ngi alerté bu baax nag nee na daal jafe-jafe bi nga xam ne am na ci mën a joxe lii énergie bi ak engrais bi te liñ tëj mu di ko moo ko waral nee na loolu mën naa dem ba menacer sécurité élément si dunduk maanaam mondial bépp bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom. ba tey ci xibaaru bitim réew yi canal 12 bu Israël sukkandikoo ci moom. avion présidentiel bu Israël wala boog njiitu réew Israël avion bi mu yéegoon Ishaq soobu na weneen yoon waris moom mënoon a jaar li ko waral rek mooy fële la jëm nag Kazakhstan waaye nag li waral muy soobu weneen yoon wu bokk te wi mu war a jaar mooy day wattandiko
di naaw ci jaww yi ñii di waa Turkiya. ba tey ci xibaaru bitim réew yi ministre bi wàllu défense fële ci Israël tudd Yasrael Katz nee na ki nga xam ne mooy secrétaire général bu Hezbollah Naim Qassem day fooye xalu safara ndax daa war a lakk daa bëgg a lakk rek ñii di waa Hezbollah ak Liban seen njiit loolu di xawnu daal dafa bëgg a foowe avenir dëkk ba. li moo xamle rek ba tey ci ay kàddoom nee na sosale fa mënul am ci Liban li fekk ñu ngi wéy di continuer di viger sunuy forces yi ñun waa Israël waaye war na ci gouvernement bu Liban bi moom mu wasiiru défense bi war na ci waa Liban ñu daal di désormais ngàndaay yi nga xam ne Hezbollah yor nañ ko fële ci sud bu Litani. ci xibaar yi ba tey rek dañuy sukkandiku ci journal bi di Maarif administration bu Trump bi daal amal na ay accord seen diggante ñii di waa Israël kon léegi may na waa Israël liberté ba ñu mën a amal seeni frappe fële ca biti alxatu al asfar te mooy ligne verte ba fële ci sud bu Liban. ñu jeexale ko xibaar bi sukkandiku ci délégué bu Amérique bi nekkal fële ca Nations Unies nee na jaaduwul ci Iran muy maanaam muy atte wala bokk muy jiite ak orienté li nga xam ne mooy dexu ko Hormuz ngir bëgg a amal ay liggéeyam yu am solo jëm ci wàllu nucléaire am waaye tamit nee na waxtu bi jot na sëkk rek ngir ñu amal ay liggéey yu am solo suñu diggante sunu partenariat yi ak amal ay coalition ngir gën a mën a sàmm sunu bato yi nekk fële ca Mudiqul Hormuz. mbokk yi lii mooy li gënoon a fës ci xibaaru bitim réew ci ngoon gi di leen jox dig daje ci yeneen waxtu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.